Al.Xam production. Dobe Pro. Do you down, ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw man du ma daw. Merci Micro d'Or, merci Al.Xam TV, merci La Traite du Nord. Ni rek la demee sax su nekk si baadu xob bi la ma toujours garantie. On enchaîne avec un autre jeune, petit de talent. Il se nomme Elzo Bouyayam. Il va interpréter la chanson de Wally Ballago Seck Lamboudi. Numéro 14, Elzo Bouyayam. Il nous vient de Médina Course, Saint-Louis. Amar, am
merci Elzo Bouyayam tey nga ñëw rendre hommage Papa Thione ci làmb ji loolu lan la def ci yow. waaw xam nga son bi dafa am ndeysaan quoi. te boo koy woy da nga koy yëg sa biir xol bi. te cosaan la quoi xam nga. ñëpp lay tuusi quoi maanaam. boo koy woy moom daal daa si yëg loo xam ni beneen affaire la. moo tax daal yow nga doxalee ko noonu. waaw moo tax ma defee que nii quoi. jaajëfal naa la Iso. Elzo Bouyayam numéro 14. Elzo Bouyayam numéro 14. Merci Elzo. Alors, on enchaîne avec Babacar Gueye. Il va interpréter la chanson de Abdou Kité Seck. Numéro 8, Babacar. Il nous vient de Pikine, Saint Louis.
sa double dig ma doo ci wut ko ba sa bët waaw waaw su ma ne woon ci gi yow nga dëggaat du ma li ma sa wóoloo ak cunaat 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 woo at cunaat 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 woo at Il est un jeune pétri de talent, comme il a l'habitude de le faire. Quand il est sur scène, il fait bouger toujours son public. Mon très cher. Oui. Mais t'as été Ah mais préparation yi la rek. Et non seulement tu as bien chapé. waaw c'est ça puisque ki ñuy interprété moom comme doomu ndar la ñun aussi ñu nekk ay doomu ndar te doomu ndar ku ne xam na ni mu mel. moo tax nga def ñu doomu ndar. waaw loolu la. Kontaan naa ci yow. Merci Babacar. ok. Numéro 8.